contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi la Buzz M TV Sénégal la chaîne des patriotes noonu moom Mor Faye dégg ngeen li nga xam ne nag wax na ko mu mel ni que ne daal jokkoo ak premier ministre Ousmane Sonko moom la bëgg li ko waral nag nekkul lenn nag lu dul bëgg a def waxtaan ak moom fàttali ko lu mu fi waxoon. mu ngi noonu dégg ngeen Sa Ndiogou analyse bu am solo bi nga xam ne amal na ko si rek ay jàngat yu am solo noonu bu yàgg des na si ñëwaat gën ko yaatal ki nga xam ne nag moo di Adama Fall moom nag yóbbu nañ ko kaso liñ koy topp nag mooy joxe xibaar boo xam ne wérul ndax nag ginnaaw bi daal moom Adama Fall ay kàddu yoo xam ne def na ko yëkkati na ko si plateau mu nekk nag ay chronique yi mu doon faral di dab kon ni ko si xibaar dina jot daal mooy que ne moom Adama Fall daal jamono bii mën nañ ne moo ngi kaso donte nag doon dem ko ñëw waaye bi la yoon daal boo mujjeetee ma ngi noonu ñi nga xam ne nag ñoo di takk der yi kaaraange ngir réew mi lu toll si 1238 doomi aadama moom lañ teg loxo ñetti fan si liggéey bi police ak gendarmerie di amal teg nañ loxo 77 ak 80 moto 600 grammes 29 cornet ak 2 joint yamba mu nekk nag lu doy waar 30 litres de carburant ak li nga xam ne nag moo di 15 ndënd tam-tam liggéey bi tamit 769 policiers ak 660 gendarmerie moo ko doon amal mu nekk liggéey bu am solo wàllum insécurité bi nga xam ne nag am na jamono bi takkar naase na loolu si réewum Sénégal nag dina nekk loo xam ne dina am solo lool ndax nekk na ab taxawaay boo xam ne dina tax daal Sénégal mën nañ ne nekkaat si yoon bu baax bi ñuy def jëf yu ñaawteef yi te li leen di faral di teg loxo su boobaa nag insécurité bi dina am solo lool moo ngi noonu ndax temps yi moom lu ni mel nemmeeku woon nañ ko fi mu bari fi lool nag waaye li nga xam ne suñu mbokki policiers yi gendarmerie yi ñoo ngi koy def nekk na lu am solo moo ngi noonu